préparer pour insurrection pour affaire trouble à l'ordre public loolu yépp nag dañ ne duñ ko permettre mu doon candidat ci élection législative yi day jàll par la force parce que mooy numéro 1 ci liste nationale bi day am immunité parlementaire moo tax Macky nag kut liste nationale bu Yewwi du bokk parce que il ne faut pas que Ousmane Sonko am immunité parlementaire bu ko amee plan bi ñuy préparer pour l'empêcher d'être candidat à la présidentielle de 2024 du mën a sotti voilà le plan qu'ils sont en train de confectionner moo tax ngay dégg gis nga luy éléments yi faisceau yi ngay gis ñëpp xam nga journaux yi ñu ngi yoot ndànk-ndànk ñu ngi jëli ak na ton lañ ci bi ñoom nii ñu tuumaal ko man ngi tudd membre de Pastef vrai ou faux Pastef